yalla bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ni ko yalla maye nu fekkuwaat ko di ko def at mu ne yalla may nu nu fekkuwaat ko tey wax dëgg yàlla ni ñëw fi doon ko def nan ko naa defee rek xañ na li si yees mooy li nga xamante ni ren defe naa c' la première fois ma man ko wax te mooy di ñaan jëmale si président de la république ak ci ministère de la justice ci kàddu yi nga xamante ni ñi nekk si biir sàkk nanu ko si nun ngir ñu jotal leen ko ndax ñëw gi li ko waral mooy fekk leen fi ñu nekk nga xam mënuñu fee génn seen bopp ñu tase fi ak ñoom saafante ak ñoom joxante loxo taataan seen i bëgg-bëgg ak seen i xalaat ba mën koo génne eggale ko fi nga xamante ni xañ ñu seen kàddu eddi ko ma dégg ñoom dëti nii nag seen wax lu si ëpp mooy nañ leen jàppale si wàññi pen yi xañ ne yàgg nan ma ko wax waaye gis naa ne mel ne ne insisté nañ si tey jii ngir ñu dimbale leen loolu di wax ne loolu nag ñi koy jooytu bari na ndax bari na ñu bare bari seen dossier si biir bañ leen waree atte attewuñ leen wala atte bi yeex na lool te man dama see am benn xalaat damay wax ne kaso yi waxtu wane ñuy wax ne dafa fees te am na si ñoo xamante ni xañ ne ku jarul lu jarul ñu tëj nit kaso amut ndax ku ñu tëj kaso rek am na lu tax tëj ko waaye am na yu gën a mën a woyof am na si ñoo xamante ni la nu def mën nañ leen a jël yóbbu leen si ay tool nuy liggéeyal réew mi su matee nu génn dem seen kër loolu gëm naa ne état bi war na see gën a mën a xalaat bu baax a baax a baax te it lu jëm ci wàllu pen yi lu ñu siy gën di mën a woyofal nu di ko def ndax loolu mel na ni seen yitte la sa ñun seen yitte la ñun ñi di fekk ngir ñaan ko jotal leen ko président de la République nga xam ne nu ko baax la waaw loolu rek man jam lu ni comme ñoo ngi def appel ñoom ñoo ngi yëg appel bi suñ leen dénuré rek lu ñaaw la ñuy def ndax ñoom ñoom ñoo yor seen lépp kon bu ñaanee appel war na noo gën a mën a wax ak ñoom ndax buñ sañoon daal appel yi di gën a ñuy gën a ñuy gën a ñu leen di gën a bàyyi xel daal bu baax a baax ndax seenu nekkin it nag ndax kaso moom du dëkkuwaay xanaa nu gën a muñ rek te xam ne fii nu nekk ni jombul kenn comme ni nga ko waxee woon sànq jomb ma man mii fi ñëw jomb ma ñoom ñi fi ne kon nañuy labyrinthe di waxante te góor góorlu te xam ne ñoo ñi fi nekkal benn lan fas yéene muñ muñ rek laa mën a am lu ma wax muñ rek laa leen mën a wax man gën a góor góorlu si muñ xam ne
tey nañ leen gën a jàppale daal bu baax a baax. Loolu rek laa am si lu may.